ak sa copain genre mais à chaque fois boo ko droité day nangu. yow yaay droité sa copain. non. damay waa. sa copain bi góor la wala jigéen. góor la. góor de waaw. naka la ñuy droité góor wax ma lu ma xamul. non mënuma la ko wax fii mais damay laajte. non man xaw ma góor bu ñuy droité xaw ma nu ñuy droité góor yaa may dimbale wax ma ne nii la ñuy droité góor ma xam lan nga bëgg a wax ci droité. maanaam du droité maanaam si suuf bun bi ngay laal noonu tuuti mais. may ma jooy. maanaam moom fu muy toog ba ngay laal bun bi xanaa ñëwut doxaan si rek. non ba dañuy kii foo noonu rek. maanaam moom day simeeku tëdd ci kaw lal bi nga laal bun bi. waaw. dama koy dafa fokk doxaan si lay continuer ko maanaam kon soo waxee droité góor mooy laal bun bi loolooy droité. waaw droité ko tuuti wax ma waaw loolooy droité. ok baax na maanaam baaraam bu ndaw bi rek après nga foosi mais daf ma jaaxal à chaque fois su ma ko defee damay gis ni genre da koy gën a neex. des fois sama xel bi ñaaw tuuti xam nga ma ni mais attends pourquoi à chaque fois su ma ko defee moom day gën a bàyyeeku. des fois sama baaraam bu tuuti bi xaw a yegg ba ci digg bi noonu. maanaam nga dugal sa baaraam bi ci bunam bi ba mu yegg ci digg bi. waaw. ok. léegi daf ma xaw a jaaxal léegi ma ne naa ci waxtaan ak yow pour sa xalaat bu fekkee baax na wala ma bàyyi wala. maanaam man ngay laaj na maanaam dugal ko sa muuti far bi baax na wala baaxul. waa damay laajte rek. ok. ponkal bu nangoo ubbi muuteem bi nga dugal ci sa baaraam man lu ma ci waxee baax na wala baaxul. baax na rek dara nekk ci kay. moom kay mag lum nangoo yenu lu ne yen ko dagan na. moom woon nga ubbi sa muuteem bi dugal sa baaraam ba ca biir. waaw ci biir kay waaye beneen yoon. déedéet dama koy gaañ bàyyi ma def benn rek. déedéet wala ay yow tam mag la moo ko nangu jëlal waaye xam naa ne daal. góor bi muy baaraam muy neex ci yow mbaa bi lay juutal. waaye xam naa ne daal. góor bu ñuy juutal. allo. di ubbi sa taat di ci dugal baaraam. góor bu ñuy juutal. allo. man wóoluwuma la. di ubbi sa taat di ci dugal baaraam. góor bu ñuy. Lisa top modèle. Lisa.